fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. di ndokkeelit africain yépp ci bis bi nga xam ne ñi ngi koy séentu muy fukki fan ak juróom-ñett ci safar yàlla nañu ci yàlla yóbbu te ñu weesu ko lu yàgg a yàgg. fàttalente bi tey dañ koy jëmale ci ñetti tomb. bu jëkk bi mooy bernde, ñaareel ba mooy ñiy dalale ci màggal gi ak ña ñuy dalal. waaye bala ñu ca àgg lu ci nekk tënk bu gàtt lay doon, kenn ku ci nekk nag bu delloo fa mu jógee dem ci waroom xam-xam ya fa nekk ñu gën ko yaatalal, ndax lenn mënu ca ñàkk bàyyi xel. bala ñu ca àgg ñu fàttali ne sëñ bu mag bi nga xam ne mooy Sëriñ Sidi Muxtaar Mbakke mi nga xam ne moo am sañ-sañu woote bis bi dafa wax ci biir waxtaanam ndigal yi mu doon joxe bàyyiloo xel nit ñi bu baax a baax ci azaka yi, ndax tase na ak lenn ci mbay yi sotti, waaye tase na it ak ñi nga xam ne dañoo tàmbale woon a liggéey màggaluk daaw ga, kenn ku ci nekk xoolaat alalam ba xam azaka war na caa génn wala déet. su fekkee azaka war na caa génn balaa màggal si mu génne ko, su fekkee amul kenn kum ko fa jox, te loolu lu jafe lay doon ci réew mi wala fu sénégalais nekk wala fu ab jullit nekk, su boobaa mën na koo ëndaale seet ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox ñu jox leen ko. loolu it na ci ñëpp, du ma wax bàyyi xel, waaye na ko ñëpp jàppal xel bu baax a baax a baax a baax a baax. gannaaw bu mu doonee ndigalul suñu borom ci alal yi it sëriñ bi nga xam ne moo woote ñu di ko wuy si it fàttali ne ko yàlla na ko yàlla déggloo jullit yépp. li ciy dolli ko mooy tudd nañ ci bernde. ku dégg waxiinu sëriñ bi it da nga xam ne boroom xam-xam ñaare suy wax li muy détaillé du bari, ndax su détaillé bare kenn ku ci nekk daal di ci tàmbalee samp ay laaj, naka la, lu tax, kañ la ak fan la. sëñ bu mag bi nga xam ne ci làmmiñam wu tedd wa ci la baatu màggal génne, ni ko Sëriñ Saalihu daan waxtaanee ne ku ko dégg ci moom nga ko dégge. Sëriñ Moulay Bousso mi nga xam ne màggalu 1983 laaj nañu ko lenn ci sëriñ bi mu wax ca, ñu laaj ko lu waral màggal gi, mu ne moom moo ci jëkk ren di am xar ci ndigalul sëriñ bi. sëriñ bi lañ jox am xar aw bëy addiya, moom nee na magam ju tudd sëñ Moodu Buso, moom sëñ Mbàkke Buso, këram la gàtt ba jóge, moo ko yët sëñ bu mag bi ne ko aw bëy la, mu ne ko ndax mën ngaa fexe ba mu doon am xaaf, mu ne manes na ko. ci gàttal ba bis bi agsee nee na daal talaata àllarba alxames ajjuma gaawu de bisub màggal gi, sëriñ bi ne ko anamu, mu ne ko ma nga fa, mu ne ko defar ko jox ci kii lii jox ci kaala, ne moom ci boppam dana ca boole la koy defar ba aw nit man caa jariñu. loolu lu leer la. loolu nag su fekkee mooy bernde, la tax fàtteesu ko ba léegi si bokkut ak xar mañ ca lekkoon rayoon togg ko lekk ko, waaye ruux gi dund ci fàttali bis bi lu ca am solo la. berndeg ruux la tee ñu fàtte ko ba léegi si saa ba bis bi dellu see xel dem ca ndigal jóg ca, ruux da cay dund, ruux da cay dund. xar mañ ca rayoon kenn waxatut ay waxam, sëñ Moulay Bousso ma ko doon rendi nekkatu fi, ñam ko séddale woon nekkatuñ fi, ña ko lekkoon ña ca mosoon ko si ñëw kenn ñu bari nekkatuñ fi. kon ruux moo ca gën a am maanaam, moo tax fàtteesu ko ba léegi si nañu ko ci bàyyi xel bu baax. berndek ruux nag waris naa laaj waa Tuubaa ñoom ñi dalal gan ñi ak fépp foo xam ne dañu fay màggale te màggal ga nekk seen loxo,
waris na leen a laaj lan ngeen waajalal nit ñi ba seen ruu man caa dunde ci wuy sik màggal gi. ba ca jëkk mooy bu ñu ñëwee wala fu ñu ko mën di wuyjee gën naa yaatu Touba léegi ëpp na gën na Touba ba yaatu ci àdduna bépp waaye fu mu fi mën di doon ña koy woote nañ xool seen jikko ba ku ñëw boo delloo ñu wàll lum néew néew ci jikko ja nga nàmpa ca ñoom. waaye waris na caa xoolit tàmme ca jëflante bu rafet bi nga xam ne nit ñi dañu koy samp ci seeni kër bu màggal gi agsee nga xam ne néeg yi nga xam ne kenn daawu fa dugg da koy ubbil gan ñëpp pukkus yi gën a ruqe du bañ kenn dem fa ay waajukaayam du bañ kenn waaja fa ay yéreem sax ku mbubbam tax loo xam ne mënut a dem ak moom mën naa génne sa gaalam mbubb mu gën ma koo ko saloon jox ko ko loola it daa war a wéy ñii ñëw dañ ko fee war a jàng yóbbaale ko ba déwén. doon nañ fi wax ne ci ajjuma ji weesu cant gi ci sëriñ bi santaane ñett mooy sant ñett yooyee kenn ku nekk war naa fexe ba bokk ca benn xaaj di dox ba ba muy àgg ci boole yett yëpp ci jëmmam ji muy sant ci xol junjoon nañ keroog mel na mbokk ne nañu fi dellu si mooy xol bii sant yàlla jàppe ko cant mooy xol boo xam ne yàlla képp la ca boroom xol ba dëkkal wutalu ko ca dëkkandoo wutalu ko ca chef de quartier boo xam ne mooy yilif suñu borom ci biir xolam bi yàlla nu ci yàlla musal. waaye cër yi sant it mooy cër yoo xam ne fuñ naan yàlla da ko tere duñ fa jaar wala boog su ma see màggal si benn yoon rek te dégg ko mu fas yére duutu ca tànk tànkam mukk duutu ko xool cër yi dafa bari lu ay gët di xool lu ay loxo di laal lu ay tànk di dox lu ay nopp di dégg wala lu bakkan di ba namtu waaye su fekkee alal la koy def it na doon alal ju leew doom lu bernde yi bare bare ci wàllu ay ñam nañ fexe ba luñ ca def lu mu néew néew mu doon lu lew ka koy lekk reesal ko ci jàmm ak salaam. bernde yi nag am na meneen mbóot mu ci nekk su fekkee togg ak yekk la mooy ñu jaamoo ko yàlla kenn bañ a lekk ak naan ba màndi lekk ba regg naan ba màndi rek dugg fu sedd fas yéene nelaw màggal gi lépp loolu itam taxul ñu naan bernde dañoo bëgg ku ñuy berndeel it nga di ko jaamoo yàlla foo déggee noddu faxas sa loxo dem ca jàkk ja fa gën a jege su dee xaw naa sori jàkk te mbooloo ne sa kër ga it ñu tànn kenn mu jiite leen ñu sàppe woo jigéen ñi gone yéeg ñépp njàngum alxuraan it manis na saa reesal aw ñam ndax ku toog fa mu toog jël kaamilub alxuraan di settantal aayaat yi bu dee ku ko xam la bu dee ku ko xamut lu aaya yi wax it mën na tudd baat bi nañ ko binde bu mu tudd teg ca ba ca des nañ ko ca war a tege su ko mënut it mu def ko nam ko mane fas yéene bu magal gi jeex moom li ëpp ci ay jataayam yoo xam ne ci sagoom la nekk mu nekk ko ci yu baax yooyu damaa tudd alxuraan rek waaye su ma tuddee alxuraan manis na caayam yóbbaale na xasaayid yi ñu ciy jàng salawaatu ala nabi yi ak ñaan yu baax yépp yi nga xam ne dana tax a jóg aw nit dëkk ak dëkk loolu moo jëm ci wàllu bernde yi lu jëm ci wàllu ñi nga xam ne ñooy dalal gan ñi it te di leen berndeel nañ xam ne suñ jikko woowut yenn jikko yi it dana leen jural duñ xàmmee ñii ñuy dalal ku ca mel nii ak ku ca mel naa dañ koy def ku neexut ay bët yor ab raadu rek nañ ñëw sama kër nañ ñëw leen sama kër ñëw leen sama kër lu diis la ndax ku woote bañ ñëw te doonoo ko war a woote doonoo ko sañ a woote it man ngaa woo ba woo ñoo xam ne buñ ñëwee lañ fay nekke dañ ne woon siiw ba mën a wéet fu leen kenn xamewut bañ mën ko fa defe te jafe na ñi dal seen kër ñëpp ngeen xàmmee leen ba kenn ku ci nekk nga xam garayam xam fàllayam li ma jublu si garay ak fàllay nag mooy mbaa duñ ñëw àndaale ay laxas di ko fa laqar ci mbaa duñ fa di ko laqar ci di ko jaayante wala boog ñii kimmi ku kimmi jox sama morom wala ñu indale fa ay bitool yoo xam ne dañ ko tere woon Tuubaa wala ñu joxante fekk randiwu ñoo xam ne wër nañ leen wër mënuñu leen a am ñu ne nañ nekk ba màggal ga bokk kon bu ñu mënta xàmmee ñëpp ba mën a segg it ñun nañ yor jikko joo xam ne ku ñëw
boo ko dalee lay su naree def soo ko wanee kanam ne ko na dakk mu mën a bàyyi waaye su fekkee léeg-léeg nga ne ko ma barkeelu ci wala mu dala ci jox ndànk te kenn yëguti doo mën a tere kenn dara ndax arab yi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñe ba yonent bi ñëwagut ñu nekkoon ci ceddo gu mat sëkk daawuñ caaxaane ñii ñëw di aj si Makka doonte Makka jooja ak yi ñuy aj ñun bokkuñu ku ma saan ñëw daal daañu la jox nga lekk daañu la jox nga naan daañu la dalal ubbil la sa kër ak léeg-léeg li ñuy xat-xat ab gis ci dalal ku nekk waaye teewul aj googee saa bu ma saan ñëw doonte doona gusoon aj gi ñuy aji ñun daanañ ko def la loolu nag bi lislaam ñëwee rawatina jullit yi ñoom dañoo war melokaan moo xam ne bii ku ñëw ci ñoom boo leen xoolee sax doo ñemee def yenn yi ci ñoom wala di waxuma la di ko def seen kër bañ di ko nëbbu soxna Maymuna Mbakke président Abdou Diouf mas na faa ñëw seet si ko ba mu demee ñu gis ci këram yoo xam ne melut na war a mel kuy responsable kam doon ganale moo ànd ak ñoo xam ne bu ñuy ñëw Tuubaa dañ leen a war a tànn ñu ne ko ña àndoon ak Abdou Diouf li tax ma di ko tudd histoire bu wér la ña àndoon ak Abdou Diouf day am na ñoo xam ne seen néeg yi ñu daloon gis nañ fa lii ak laa mu ne bu ñëwee day danaa ko danget mooy buy agsi may dal ci kawam ne ko sama kër du ma fi def ay caaxaan bëgguma ko fi def muxaabaraat nag dafay yàgg muxaabaraat boo ko déggee mooy ñi nga xam ne dañuy wër ay xibaar kër gu nañu dugg fa añ lu fa reer lu fa naan lu fa kafe donte bëgguñu kafe waaye faaw ñu xam li ñu fiy wax lu mu ñu wax ay bokk na leen su waxee loolu président musiba am ñëpp ñu bari ñëw di ko mocc naa ko yonent bi moo ne ku gëm yàlla gëm bis penc del gëme la sa gan ca la mu bëgg ñoo ko ca dol yonent bi dolliwu ca loola na ganale ganam na ko teral mooy tara nga ji nga yor mënoo joxe loo amut du tax nga bàyyi ko ci li ko neex mu ne leen jërul sonn bu fekkee bu ñëwee duma ko wax béye boo ngeen xam ne ka demoon Ndar juruma fermeté boobu ku ne war na koo jàng am ko ci lim gëm fas ko di ko dund moo tax ñii dalale am nañ boobu yan bu diis ñi dalalit am nañu li si war a wax ak ñoom koo xam ne danga bëgg ñu boot la kalay boot su yorut béjjunub gannaaw it da ngay bañ a yor béjjunub dënn ku yor béjjunub dënn kenn mënu koo boot soo ko bëggee wogganti mën la cuut nga wàccewaat mooy dégg wooteb màggal gi rek ba ci jëkk ñu ne ndokk yàgg nañoo bëgg fi ñu publicité amuñu ko yàgg nañoo bëgg a def ay promotion xiirtal ci nit ñi te amuñu ko te lu bari ci aw nit dafay daje nañ gaaw profité jaay fa suñu marchandise loolu taxul màggal gi jóg boo jógee ci yoonu Mbàkke yi wala nga jëm ca da ngay gis poto yépp ñu taf ko ay publicité poto yooyu ñi yore dëkk bi dañoo waroon a jëkkante ak ña fay taf ay mbindi sëriñ bi yuy fàttali nit ñi lu waral màggal gi ak diggante sëriñ bi ak yàlla tawxiitam ak diggante sëriñ bi ak yonent bi pas-pasam bi mu jaaree ci li yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam boo demee fu mel ne booy dem Makka wala Madina boo jubee dëkk bi table yi am fii yëpp dafa am waaye table boo gub dañ naan la yaa ayyuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila inni ida saalaka ibadi fa inni qarib ayaat yu mel noonu la ñuy boole ud'uni astajib lakum ba nga xam ne fii nga jëm waaye fi nekk waa ji mooy waaja muy sallallahu alayhi wa sallam wala makka da nga xam ne fa la yonent bi jóge woon dem makka dem madina munawwara waaye booy jub màggal ak Tuubaa di dugg Tuubaa doo gis yenn tableau yu dul ay publicité ay caaxaan ay promotion lu ñuy lekk lu ñuy naan lu ñuy sol loolu taxut màggal gi jóg loolu nag am na ñu ne ci seen loxo muy commune bi nga xam ne moo leen di jox autorisation ñuy taf di ko ca fay alal ji ñuy wax naan magal gi da koy dugal it ñoru ci Sëñ Tuubaa bu ko ñoroon day wax mboolem ña nekkoon njaareem ca jamono yooya bu magal gi jub ne leen dajal leen alal
waaye gàtt buñ ko jox addiya mu lew ko doom moom la ca raylu ci li sëñ mu lay bu sa ma ko doon rendi ñett li wax ji nag dafa bari waaye wax ji lu mu bari bari baye boo nag ñu fab jël mbindum sëñ Tuubaa teg wala ka fekke woon te doon ko ragal yàlla te loolu bareetut waaye benn yi ci fay ne ku si néew doy nañ sëkk lu ñuy jàpp moo tax publicité ci rajo yi ci télévision yi lu waxtaan ci Sëñ Tuubaa bari publicité yee ko ëpp ak promotion yi ciy def alal ji ñuy wax na da ciy dem juñu naa ko léegi waa Tuubaa moom yëguguñ alal juñ ciy amee ba tax di leen kër yi yool buñ ciy amee moo leen gën a ñor ak jëfe ndigal dañ ne leen ngeen togg aw ñam joxe ko te alxuraan ni ngi ñuy nettali ne bu ëllëgee ci yowmal qiyaama am na ñoo xam ne bët ba ñuy naane te naan jafe na fa dafay jafe naan dafay jafe xewi adduna yi kese dañ naan ndox mi manqué na lu ko waral ñañ gasaloon teen bi lu leen ëpp fukki yoon da cee dolli ko waat moo tax teen mënu leen doy bu naan jafe yowmal xiyaama nag yàlla nee na am na fa bët buy génn boo xam ne jaami suñu boroom yi nga xam ne dañu ko wéetaloon kennal ko bi ñu nekkee ci kaw suuf ñoom la yàlla di jox ndigal fuñ laal mu ne kaccit di xelli la leen ko defal nag mooy ñoom luñ mas a wax def ko walla boog danañ ko nar te it la tax ñu koy defit dañ ciy bàyyi xel bis bii nga xam ne naan day jafe te yàlla jox leen lu ñuy naan bokk na ca la leen ko may loo wax fas ko yéenee def boole kook du joxe aw ñam te fekk yaa ko gën a soxla ki nga koy jox te bëggoo ko la ca sant keroog nag la yàlla naan ñëw leen bu fekkee da ngeen di jaay ak baax rek ma leen gën a baax man mi sàkk baax sàkk leen aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira yuufuuna binnadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira wa yutcimuuna altaama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nutcimukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura ba aayaat yi ci topp yépp suñu boroom wax na ndox mi ñuy naan nu muy mel ak fi ñuy dëkk fépp ba naan soo leen séenee bañ na tëll aaliyahum thiyaabu sundusin xudrun wa istabraqun wa xullu asaawira min fiddatin wa saqaahum rabbuhum sharaban tahura inna hada kaana lakum jazaan wa kaana saayukum maskura kon bu kenn limal waa Tuubaa al bu'd al iqtisaadi bu nekk ci màggal gi maanaam li muy jur ci koom-koom bu ko kenn limal waa Tuubaa soxla wuñ ko ndigal lañ ciy wéyee ak bis penc ku ko ci seet yaa ko ci seet waaye waa Tuubaa soxla wuñ ko ci feneen fu ñu koy defee it te waa Tuubaa nekk fa yoo xam ne xam nañ li ñuy def lu mu doon soxla wuñ ko leen ciy wax alal li may jeexale mooy barab yi nga xam ne nit ñi dañu fay dem te ñu baax tëdd fa ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi rik nañ teel a dem ñoom su fekkee mënuñoo ñàkk dem donte ñoo borom barab yooyu ñoo dëkk bu bis ba dellusi bu bis ba ñëwee ñu bàyyee ko gan ñi te gan ñi ànd ko bu yar bañ faa xat-xatloo moo xam muy bunt yi walla ci mbedd yi walla ci sax ci ñi dawal oto am na baat boo xam ne ku dëkk Touba war nga ko bàyyi xel rawatina nga bokk ci kuy dawal daamar da ngay dégg ñu jóge ci yeneen dëkk naan fii conduire Touba la ñuy conduire te Touba amutul conduire ndax permis Touba amul permis Sénégal moo am lu tax waa Touba am ci lu ñu leen di ràññee mooy xaw a yanj ba ëpp yanj ba ëpp ba nga xam ne yow jàpp nga ne loo dugg rek da nga ca mën a génn ndax am na ko nekk ci sa ginnaaw koo xam ne du la bàyyi ngay ñaaw ah kay sëñ bu mag bi ci boppam moo ne woon képp koo xam ne danga bëgg koom moo xam ne doo ko liggéey teraanga daal joj adduna te doo ko liggéey demal wuti ko feneen man awma ko koo xam ne it da nga bëgg a dem aljanna ajjana gu yomb te doo ko sonn te nanguwoo jaamu yàlla demal seeti feneen awma loola jaamu yàlla gi nag daf cee bokk su nit ki séqee ak li muy séq kem kattanam li war suñu diggante suñu borom mënuñ lépp waaye kenn ku ne fa ca kattanam yam
li ci des lépp nga jëflante ko ak sa diggante ak jaamu yàlla jëflante bu rafet moo tax mag ne woon jaamu yàlla ci jaame yàlla loolu it ñi dëkk ci dëkk bi war nañ ko bàyyi xel bu baax waaye ñi ñëw itam nañ xam ne barab bu nekk fa mu nekk ma nga fa mën na faa yàgg xat-xat loo bi jëru ko bu xatee nga bàyyi ba ci kanam soo ko mënee def ko te bañ di yabal loxo yi nag ñuy dem ci jiba yi te kenn du leen fa yabal tey moytu it kër yi ñuy dal bu ñuy dem bagage yu sew yi ñu noonu yëpp ngir màggal gi it ñu bañ koo tuddee barkeelu boo déggee ñu bari wax ko mooy sàcc ay kaas yóbbaale sàcc ay baraada sàcc ay iso sewan ay kaala waan ak ay kurusi siñ beg daldi sëriñ bi loolu taxul ñuy woote màggal gi moo tax suñ Masamba mas naa wax benn bis ne murid yi de saa bu ñu nee kër ba ne tekk rek boo wutuut lëf na meng mooy dañuy sàcc léeg-léeg sàcc nag bokkut ak murid moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kii dox tànk caaxaan jamono ba mu koy def du jullit kii fen it jamono ba muy fen du ab jullit keneen dafa nekk waaye du ab jullit waaye kii sàcc it ba jamono ba muy sàcc du murid yàlla na nu ci yàlla àggal ak jàmm te ñu wees ko jàmm te tase ci rek ngërëmul suñu boroom lañ ca def ci ay jàmm la yàlla yépp yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko